ñeenti at a ngi nii koor gu ne commission sociale bu Touba ca kanam yëkkati ndimbal gu takku di ko jébbal néew ji doole ji nga xam ne ñoo nekkee ci yenn quartier yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba loolee nag ngir amal ko day woo ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku ci nekk di indi sa ndimbal moo xam ceeb la suukar tàndarma diwlin ba ci ay koppar ñu mën koy dajale jébbal ko néew ji doole jooju mu mel ni woote boobu président de la république Macky Sall dégg na ko moo tax mu yëkkati lu toll ci fanweeri tonni ceeb jaarale ko ci ministre conseiller Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ñu ñëw jébbal ko Touba ca kanam. ñu ngi nuyu Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu yaa ngi mboolem kuréel waa Touba ca kanam yëpp di la yóbbante ab nuyoo ci Serigne Abibou ak mboolem ñi nga seqal liggéey bi ñu la ko yóbbante ci ki nga xam ne mooy seen kilifa di leen liggéeyloo mu di Cheikh Mouhamadou Mountakha. tey jii ñu dikk fi man ak honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga ànd ak Serigne Abou Mbacké Serigne Murtada Fallilou ànd ak Serigne Moustapha Bousso ànd ak Serigne Sidi Seck ak Serigne ma Fari te ñaar yëpp la bokk ak Serigne Mbacké Fall moom Serigne Cheikh Baye Góor ak Serigne Abdou Lahad Faye ñu jóge ca président de la république dikk mu leen di jox li nga xam ne barkeeloom la te bu ngeen déggee ni ma limee délégation bi ñu ci bëree bëri ay membres fondateurs lañ ci Touba ca kanam kon day mel ne njaboot gi day genn ngi nekk ci dëkk bi di fi liggéey bu mu ràññee liggéey bu mu rafetlu ba tax mu jël 30 tonnes ceeb ma kat yóbbul ma ko muy sama addiya ca liggéey boobu ñu defal sëñ Touba ndax moom képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey sëñ Touba di ko jaarale foofu la ngay def am na ci ab cër ndax boobu taxawaay la am ndax li muy def ci dëkk bi lépp addiya sëñ Touba la ko def di ko defal Cheikh Mouhamadou Mountakha kon day mel ne yéen a bokk tool bi kenn ku ne am ci waar woo xam ne mi ngi koy bay li ngeen def ci askan wi itam day mel ne moom ngeen ko defal ndax moom la yàlla dogal muy président de la république kon bépp jafe-jafe boo xam ne askan wi am nañ ko moom moo ko war a saafara fee mu yenn tey di waxtaan ak gone yi ca loolee la yenn te yéen bu ngeen jógeen da ngeen dimbali 2 junni famille ci ndimbalu yaatu kon loola yéen a ngi koy dimbali ndax ñooñee xaj na noppal ngeen ko wuutu ngeen ko ca ñooñee li ngeen def ci dëkk bi itam muy ci wàllu tëli wàllu assainissement wàllu poste de santé ak yu bëree bëri loolu itam day mel ne lu ngeen ci def rek wuutu ngeen ko ca loola kon moom da leen di sant di leen gërëm di rafetlu seenu taxaay bi nga xamante ne bi mboolem yoonu murit rafetlu nañ ko mboolem réew mi yëpp itam nangu nañu ko ndax fi ngeen agsi loolu moo leen fi àggale kii suñu kilifa ñun ñëpp itam di Cheikh Mouhamadou Mountakha foog naa ni mu leen def ak ni mu leen jàppee ak cër bi mu leen jox seen pas-pas ak seen dëggu ak seen soobu ci liggéey Serigne Touba moo tax bu def leen loolee kon loolu war naa tax ba képp ku bëgg lu baax war na leen a jàpp war na leen a jàppale te moom lii day cëram ndax dëkk bi ñu nekk rek bu ñu ko jëlee am na fi lu mat 4 junniy nit ak 5 téeméer yoo xam ne weer wu nekk danañu leen fay ci bourse familiale yi kon loolu ndimbal la kuy def loolu nag ci askan wi képp ku jógaat dem ci askan wi dalaa war a tàll loxo dalaa war a gàttanu. jëf ji nga xam ne nag président de la république Macky Sall def na ko nekk na lool Serigne Abibou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ Touba ca kanam sant na ko bu baax a baax gërëm ko ci taxawaay bi ak yitte gi nga xam ne def na ko. jaaree ci kàdduy Serigne Abdou Lahad Mbacké Abibou mi nga xam ne moo ko teewaloon ci jotaay bii ñu doon réceptionné ceeb bi ndax lépp loo xam ne Touba ca kanam mi ngi koy def ci askan wi nekk na lool président de la république lañ koy defal ndax moom la waroon. kon sëñ Cheikh Abdou na nga xam ne sëñ Abibou ak waa Touba ca kanam daal seen xol sedd na seen njortu yi rafet na ndax am réew képp kuñ ko dénk ngay responsabilité lu ñuy def ci réew mi rek yow lañ koy defal soo ko yëgee ak soo ko yëgul. kon président mel na ne yëg na ne Touba ca kanam ñi ngi koy am wat guñ ko taxawal ci askan wi wet googu nag mel na ne tey fekk si na leen ci wan leen na leen yëg naa ne yéen a ngi may taxawal ci askan wi
ndax jëfam ji loolu rek lay tegtale. Touba Ca Kanam it fas na yéene ni mu ko daa defee lépp lu ko waaye mas a jox fa tax nga jox ko defal na la ko fa ba nga xam ne def na ko fa. danañ ko fa def ba président xam ne lim nu joxoon askan wi ko moomoon jot nañ ci incha allahu taala te loolu rek moo ñu ci amal solo. li ci des nag ñu di la yóbbante ci président ginnaaw cant gi nga xamal ko ne ko Touba Ca Kanam de mbooloo lañ moo xam ne lenn képp seen itte liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi amuñu yeneen itte seen pas-pas seen yéene seenu bëgg lépp mooy dëkk bi jëm kanam te it yëng nañ taxawaay yi nga xam ne mi ngi ko ciy def. dëkk bi lu fi waaye def nun ngay jàppale nun taalibe yi dañoo gëm ne dëkk bi noo ko war a defar dañoo am yëg-yëg boobu am pas-pas boobu yëg nañ dëkk bi lu fi président def nun danoo jàppale waaye lim nuy jàppalee nag na xam ne gis nañ ko te ñu ngi ko ci sant bu baax a baax te di ko ci gërëm te ñaan sëñ Touba nangul ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha it xamal leen na nun ñi nga xam ne yàlla daf leen a teg ci wetu addina gi maslaa leen ak ñoom ànd ak ñoom ci li ngeen di def ndax daa am wet guñ féete yéen it ngeen am wet gu ngeen féete loolu ndigal lañ ci am kon du luñ sañatee bañ a def. Touba Ca Kanam lépp lu muy def ci ndigal la koy teg ndax ki nga xam ne moo di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir yëkkati woon na ay kàddu di leen fàttali ngir ñu gën a rataxal seen diggante ak état. sëñ Cheikh Abdou kon na nga xamal président ak yéen ñëpp ne passeport boobu yi nun Touba Ca Kanam am nan ko ni nu ko sëñ bi digale fas nañ ko yéene defee noonu ndax am na loo xamante ne état moom wàlla ma moo ko man waaye nag taalibe bi bu ne sañ ngaa dajale saw ñaq la nga man def ko fi ngir sëñ Touba waaye xam nañ ne am na loo xam ne moom mbirum état la am na ci yoo xam ne luñ ko yéene ak luñ ko bëgg mënuñ ko sottal te anduñ ca état loolu it xam nañ ko wet googa itam nag ñu ngi ko ciy tàllal loxo mën naa cee wax lu mel ne suñ poste de santé yi nga xam ne bari na ci yoo xam ne noppi na bu yàgg daaw bari ñu ngi ko tëj bëgg ko ubbi te dara teewuñu ubbi ko dox yi nuñ bëgg mu doxe ko ñu saytu ko ba askan bi gis seen bopp jafe-jafe boobu moo tee nu mën ko ubbi te loolu bu neexee président tey loolu mën nañu te defal jàppandal goo xam ne nañ ko bëgg mën na ne demee yu mel noonu nag moo tax mënuñoo ñàkk ànd ak moom kon ñooñu na xam ne ñu ngi koy tàllal loxo di ko xamal ne ko daal nun pas-pas dong lan am sëñ Touba ci lañ tàmbalee ci lañ yem amuñ leneen lu ñuy wut lu dul sëñ Touba amuñ lu ñuy bëgg lu dul sëñ Touba sëkkuwuñ ngërëm lu dul ngërëmu sëñ Touba kon nun duñ ko yàqal duñ ko fakkastal duñ ko teede dox aw yoonam. commission sociale bu Touba Ca Kanam nii rek la ko jàppoo fas yéene taxaw temm ci mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne askan wi yeewoo ci dëkk bu sell bi Touba ñu ngi koy jànkoonteel li nga xam ne nag moom lañ leen di jébbal day bàyyeekoo waat ci mbooleem taalibe yi fas yéene ànd ak ñoom ngir jëmale dëkk bu sell bi di Touba Ca Kanam.